سفر بمزة جنة سفر بمزة جنة سفر بمزة جنة سألتني رب البرية البدن سألتني رب البرية البدن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu fu nu waaye di mën a toppe ci àdduna te di la siyaare di fas yéene ànd ak yéen tey fii ci Tawhid TV ci waxtaan woo xam ne ñoo ngi ko jëmale ci Serigne Touba ak yoonu mourid mbokk yi xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bi ko boroomam yabale wax ko ne ko ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi bashiran wa nazira yow Seydina Muhammad dama laa yabal ngir mboolem doomu aadama yi nga xam ne da ngay bégle di xuppee nga xam ne wooteb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yemut ci benn xeet yemut ci séeréer yemut ci wolof yemut ci pël yemut ci joola dafa nekk message boo xam ne message bu universel la bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee it saxaaba yi di continuer mission bi di tasaare lislaam di ko yaatal ba kàttan yi gënoon a mag ci jamono jooja lislaam conquérir kon nangu réew yi ñu occupé woon tasaare fa lislaam di wéy nag ba dugg si fii ci Afrique ay magi lislaam te flambeau bi di doxal lislaam niki Cheikh Omar Foutiyou Tall Souleymane Baal ak ñu demee noonu waaye nag ba ci suñu jàmbar ji ak si di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul muy sëñ Touba nag bi mu ñëwee dafa tàmbale ab liggéeyam fii nga xam ne ab jullit fa la war a tàmbalee muy daal di jàng alxuraan bu sell mu jàng alxuraan ci juróomi atam la dugg daara jàng ko mokkal ko ci ñaari at waajuram jàngal ko xam-xam bu baax kilifa yi gën a màgg ci réew mi ëpp fi xam-xam ñoo jàngal sëñ Touba bu ñu ci tuddee Baye Xaadima Jaxate Kala dina doy bu ñu ci tuddee Cheikh Samba Tukulóor Ka dina doy ba kilifa yu baree bari jàngal sëñ Touba mu am xam-xam lool nag commencé taalif ay téere lu tàmbalee ci daara waajuram ba taalif na téere boo xam ne sax waajuram ci daara ji jàngale na ko ba jàngal ci ñaari rakkam muy sëñ Cheikh Coro ak sëñ Afe kon mu teel a doon borom xam-xam waaye nag bi fi waajuram nekkee sëñ Mouhamadul Bachir mii doomam bind histoire am ci téereem bi mu tuddee Minanul Baaxil Xadim dafa wax ne sëñ Touba daal ci dundug waajuram nee na kaana laa yaqumu wala yuqiimu tawan abihi kalmayti bayna yaday xaasilihi nee na sëñ Touba day ci dundug waajuram ni ab néew di mel ci kanamu ki koy sang nga xam ne mosoo dégg néew bu naan njëkk la raxas ndeyjoor bi doog a raxas càmmooy bi nee na sëñ Touba noonu la meloon ci dundug waajuram jéemutoon dara ci boppam daa bàyyee boppam waajuram rek loolu sëñ bay jaxate naan àdduna donte maa ko moom yëgal na yaanu boole moom te li ma moom ak la nga moom du wuute ngir wuute du na nga xam ne sëriñ bi jéemutoon a wuuteeg waajuram ci dara waaye bi fi waajuram jugee nag ba ca déwén sa ci la woote lii nga xam ne moo di yoonu murit moo ngi dëppoo ak 1883 bu dee ati gàddaay gi moo ngi dëppoo ak 1301 jàpp 1302 moom ci boppam nag nekkul ne dafa toog rek bëgg a woote yoon wi woote ko déedéet dafa bind wax ne wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bilawliya ila alxiyaamati wa kullun waliya sunnatahu wasaanaha an bidaci tabshirahu qadimahu bi fasdaci amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima almuridina wa man yaqbalu minhu nusxa min ahli zaman wa annahu awsalahu an taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya sëñ Touba dafa wax ne bokk na ci kéemtaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallama man mii di sëñ Touba yonent bi moo ma feeñu ne ma murid yi ànd ak yow di jàng dong nga xam ne li ñuy jàng duñ ko jëfee ñu ngi jàng alkasibu xaraamun wala xiibatu xaraamun wa namimatu kazalika jàng ne jëw araam na rambaaj araam na fen araam na waaye buñ ko jàngee buñ génnee di fen di rambaaj di def li ñuy tere ci téere yi fexeel ba li ñuy jàng ci téere yi ñu di ko jëfee loolu nag dañuy def li ñuy tuddee jébbalu muy soumission bàyyee la seen bopp nga xam ne da ngay sañ a jëflanteeg ñoom ba li ñuy jàng ci téere yi ñu koy jëfee fi ne ci gàttal yoonu murid loolu dong la muy sëñ Touba da daan nekkoon ab jàngalekat yenent bi feeñu ko ne ko jàng mi bu mu yem ci jàng képp li ñuy jàng nañ koy jëfee ndax jàng moo xam ne doo ko jëfee amul solo mu daal ne loolu nag ak jaayante lay laaj jaayante mooy du gone sax da nga koy yóbbu ci daara ji jox ko ki koy jàngal ne ko ay yaxam laa la laaj mooy jébbal nga ko
mukallafu magum jëmm nag kenn du ko yóbbu ne ay yaxam la ñuy laaj waaye moom mooy ñëw jébbale boppam daal di ne moom nangu naa def li ñu tuddee soumission muy al inqiyaadu taam nangoo wommatu ñu di ko teg ci yoon. nee na bi Sëñ Tuubaa woote yoon wi mag ñi daal di jébbalu daal di joxe seen bopp laataa moo woote yoon wi sax sëñ bi wax na ne dafa toogoon di jàngale naxwu téere bi ñuy wax alfiyatu ibn Malik lay jàngale bu muy àgg ci buntu faa'il nga xam ne faa'il mooy tekki ki nga xam ne moo jëf-jëf ji Sëñ Tuubaa nag nee na mënta jàngale di nangu kenn ku jëf-jëf ku dul yàlla nee na loolu def ko aal mu daal di xaalu daal di teg téere yi daal di ne bàyyi na njàngale mi waaye nag gannaaw ga ca la ñëw daal di woote daal di ne amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa mafzaun wa himan fa man arada al xayra fi kiltay daarayni falyalus bi Dieu m'a donné l'ordre de proclamer que je suis un asile et un recours quiconque veut le bonheur d'ici-bas et dans l'au-delà doit se réfugier auprès de moi sunu boroom ma xamal ne yow Sëñ Tuubaa wool jaam ñi bëgg a mucc te nangoo jaamu yàlla bu ñu ñëwee nga teg leen ci yoon jàngal leen ba ñu am xam-xam teg leen ci yoonu jaamu yàlla bu ñu ca jaaree bu ñu deewee suñu borom dana leen may ak texe mu yëkkatiwaat kàddoom daal di wax ne yaqulu ahmadu ila saada yadool mala bil ilmi wal ibada jamono jooja mag ñi dañu daan wax ku bëgg a texe dañ koy tënk ñi ñetti baat muy jàjju ba nga ne ko luy jàjju ba mu ne jabi mooy jàng jabi ci des mooy julli bagi mooy bay boo bëggee texe da ngay fexe bay jàng ba noppi di julli di bay Sëñ Tuubaa ne nag ñett yooyu doyut man am naa weneen yoon woo xam ne moo gën a gaaw ci àggale nit ki ca texe ga muy wër ñu ne ko yoon woo wumu mu ne bil ilmi itam jàng ba am xam-xam wala amali di liggéey bañ a toog di ñaan xaalis ak a lépp waaye wala ibaada boole ko jaamu yàlla ndax ki nga xam ne toog na cib toolam di bay bu nawet bi naqaree xëy na mën naa leen boole mu ñaani waaye mukallaf li ñaan gor day gor ci dara Sëñ Tuubaa daal ne man ñett yi ci laa basé sama yoon muy jàng ba am xam-xam di liggéey ba am lu la lew waaye boole koog nag di jaamu yàlla nga xam ne ñett yi benn du ci manqué mu daal di ne yéen ñi nga xam ne da ngeen ne ci man ngeen aju maa ngi leen di dénk ñeent yi na ngeen di julli na ngeen di jàng alxuraan na ngeen di jàng xasida yi na ngeen di liggéey bu baax daal di ne julli day santaane buur ku bëgg a jubóog buur di nga def santaane buur daal di wax ne alxuraan day wane ne ci xeetu yonent bi nga bokk lépp luy wane ne ci xeetu yonent bi nga bokk jar na di jàng sama xasida yi day wane ne ci man ngeen bokk bu lépp luy wane ne ci man ngeen bokk jar na di jàng waaye bi mu agsee ci liggéey dane bu ngeen gisee liggéey ma dolli ca bu baax boo dul liggéey yii ma tudd doo ci man dara ndax ki dul liggéey ki nga xam ne dépasse suba amagu ko muy julli géeye julleem googu teewlu ga ca war du ko teewlu ki nga xam ne daa bëgg a jàng alxuraan te moo ngi yor borub 400 000 ci ndoddam mënta teewlu ay alxuraan ji li muy wax ki bëgg a jàng xasida te fi mu ne moo ngi am yeneen yitte yoo xam ne yitte alal la yu koy xaar yoo xam ne amagut lam ko fajee kooku buy jàng xasida yi làmmiñ waaye tudd waaye xel ma teew fa moo tax Sëñ Tuubaa ne ñeent yooyu képp ku may tuddoo war nga cee góorgóorlu muy jàng alxuraan ak julli ak jàng xasida yi waaye ak liggéey ngir fàggulu leew doon as gor soo xam ne su moom sa bopp nga soo xam ne soxla soo am làmb sa poos fajal ko sa bopp bi Sëñ Tuubaa wootee yoon wi Cheikh Ahmadou Lamine Diop Dagana daal di def benn question daal di wax ne kon Sëñ Tuubaa fekkoon na fi ay tarixa fekkoon na fi ay mazahib ci fiq waaye wootewul ne daa yor mazhabu fiq te pourtant jàng na fiq ba waroon na mën a woote mazhabam ndax am na lu mokkal lu baree bari ci ay hadis Sëñ Tuubaa wootewul meneen ngir waaye ngirum tasawuf la woote daal di ne li tax Sëñ Tuubaa woote loolu kon Sëñ Tuubaa lan moo ko poussé ci mu woote yoon wi daal di wax ne daa ñëw fekk ne nit yi jamonoom jàng nañu ba am xam-xam ndax ñi jàngal Sëñ Tuubaa ba mu mel ni mu mel ñooñu boromi xam-xam lañu nee na waaye li tax nag sëriñ bi wootewaat yoon wi mooy booba xam-xam am na fi waaye lenn moo manqué woon muy al ixlaas muy sellal ndax nit ki day jàng ba am xam-xam bi jubluwu ci lu du toog ci barab bu waxee ba jóg ñu ne di wa ko barab xam-xam di ko naw bu dee jamono jii mën nañ ko dëppaleeg ngay toj réseaux sociaux yi rek fu waay tijji ci TikTok bi fekk la fa fu waay tujj ci Seneweb beeg yi ci des rek fekk la fa laa bëgg a wax loolu Sëñ Tuubaa dafa wax ne taxul nit ki war a jàng daa dina fal taqsidu arbaatan inda ibtidaa taallumin li kay tafuzu bil huda bu ngeen di jàng na ngeen am 4 objectifs yi bu ko dara génn ñu ne ko 4 yooyu yu mu ne awwaluhal xuruj min dalali objectif bi njëkk bi poussé nit kiy jàng di gëstu ji xam-xam ngir mu sell na am intention ne man damaa bëgg a génn ci ignorance dugg ci xam-xam ñi nga xam ne dañoo xamut ma génn ci kuréel googu kuréelu ñu xam ma dugg ci benn boobu moo bi ci njëkk ñu ne ko ñaareel bi mooy awwaluhal xuruj min dalali wa saani nafuqal xisil jalali ñaareel bi mooy lan bu ma génnee ci kuréelu ñu xamut tabbi ci kuréelu ñu xam képp ku ma dajal damay fexe bu bokkee ci kuréel gi ma génnee ko fa tabbal ko ci kuréel gi ñu ne ko ñetteel bi mooy lan mu ne wasaalisul ixyaau lil ulumi ñetteel bi mooy dundal xam-xam ndax dafa wax ne fal ilmu yuhyi qalba man taallama yunawwirul qalba kama yajul ama nee na ab xol day lëndam waaye li koy setal di ko leeral mooy xam-xam waaye du yem ci setal la
intérieurement mais extérieurement sax dalay setal dalay sellal leeral la ba ku la gis ci yow ak leer moom xam-xam waraa bi la amalu bil maalum mu ne ñeenteel ba nag mooy boo jàngee ba noppi balaa ngaa dem di waar kenn nga waar sa bopp moo tax sëñ bay jaxate ne moo waarukat bi la yow miy waaree waaru nga ndax waaral sa bopp ba waaroo waaru jug waare waaral sa bopp ba waaroo waaru jug waare nee na koo xam ne dañ ko jox wenn fas mu di ko tàggat fasoo të ko fasoo di ko weq ndeyjoor di ko weq càmmooy fasoo boppam mënulu ko dara gis waa joo xam ne aw fasam da koo të mun a indi leen fas yi ma tàggatal leen ko ñu ne ko tàggatal sa fas woowu ba noppi mooy nit ki nga xam ne boppam da koo të mu ne fa ñukk matagub sëriñ ne day wut ay taalibe yu muy terbiye te boppam të ko bis bu ne bànneexu bakkanam sonal ko sëñ Mouhamadou Lamine nee na sëñ Tuubaa bi mu wootee yoon wi teg taalibe yi ci programme bu leer benn di leen tëj du ñu jaxasoo ak i góor waxuma la ak jigéen fi mu ne jaxasoog jigéen lu ñu miin la waaye sëñ Tuubaa ko daan tere la bi liggéeyum njaareem bii jigéen ñi dañoo ñëw ci sëñ Modou Lamine ne ko dañoo sëñ Issa Dieng ne ko dañoo bëgg nga tàggul nu ku tedd ki ne ko dañoo bëgg a bokk ci liggéey bi sëñ Tuubaa ne leen liggéey bu toll nii de di liggéeyal yàlla jumaa du ma ko tere góor du ma ko tere jigéen waaye maa ngi leen di xamal ne fa góor ñee teg seen tànk ci bëccëg gi yéen ngoon gi ngeen di ñëw bu góor ña liggéeyee ci suba gi ngoon gi ngeen di ñëw waaye bu ngeen ñëwee fat góor ña doon teg seen tànk sax na ngeen koy wattandiku nga xam ne bu leen teg seen tànk fa góor ña daan teg seen tànk daan ne fa góor ña doon teg seen tànk na ngeen koy wattandiku ba bu leen fay teg seen i tànk nga xam ne da ngeen di wattandiku teg seen tànk fa góor ña daan teg seen tànk moo tax sëñ Tuubaa sëñ Modou Lamine nee na sëñ Tuubaa daan na leen poussé ci ñuy sori jigéen ñi daan leen teqaleeg jigéen ñi daan leen teqaleeg jotaay yi toog di waxtaan te defoo dara am na ku sëñ bi mës a nekk ci gannaaw sengub sëñ bi ay tout tànk sëñ bi fëgg daan ne ana ñu ne fii kooka ne ko ñu na sëñ Tuubaa ne leen ñu na day dolli ab laaj ndax fi ne bu ma nee kooka na nga ne ma mën a diw rek du ma la laajaat waaye bu ma ne kooka na nga ne ma man la il faut ma laaj la ne la yow la kan moo tax mu ne leen ñu na day dolli ab laaj rek daan ne leen lu ngeen di def foofu ñu ne ko dara mu ne leen te bëgg dara maanaam daa bëgg wax ne ku bëgg dara warta toog fenn te defoo dara lu ngeen di def foofu ñu ne dara mu ne leen te bëgg dara ba noppi toog defoo dara kon sëñ bi da leen daan soññu ci bañ a toog ak loxoy kese waxtu wu nekk mu leen di tuddloo yàlla ñuy sikar di leen jàngaloo alxuraan waxtu wu nekk di leen jàngaloo xasida sëñ Tuubaa fi mu ne waxoon ne ne këram kenn du fa fanaan ku bëgg a fanaan këram faw juróom fukki isib ak lay xaar yoo xam ne juróom isib yoo xam ne da nga koy jàng doog a nelaw nee na kenn du fanaan këram te jàngoo lu mat juróom isib Cheikh Abdoulaye Lahad doomam wax ne gannaaw sëñ Tuubaa la nelaw guddi xew waaye bis fi sëñ Tuubaa di nekk kenn mel na mag muñ sañoo guddi jot nga ne wàtt ci lal di nelaw sañoo ko woon bu la fa sëñ bi fekkee da nga xam ne dootoo ko defati daan leen tarbiya it ci xoole guddi ak xiif bu bari waaye Cheikh Modou Lamine nee na tarbiya bu sell daa gaaw ci àggale góor yàlla ndax fi mu ne li ñu tee àgg ci yàlla li dox suñu diggante ak suñu borom du dara lu dul bàkkaar yu bari sëñ Tuubaa dafa wax ne fi mu ne alxuraan bari nañu koy jàng waaye alxuraan am na yoo xam ne bu taqee ci sa diggante ak sa borom dalay gàllankoor ba booy jàng alxuraan du la saf dara xam nga nit a ngi nii toog bu taalee télé bi yem ci musique mën a toog bàyyi muy jàll waaye bu taalee yem ci alxuraan du ci mën a yàgg sëñ Tuubaa nee na kaay ma wax leen lii déranger nit ba alxuraan caf ak alxuraan du la dugg ba boo taalee télé bi yem ci alxuraan daal di zappe nga xam ne day mel ne da lay déranger ñu daal ne ko yooyu mu ne zan bun bàkkaar yu bari te tuuboo ko day tax alxuraan yàlla day rocc cafka gi ci yow dootu la saf dara da lay tànqal wa kibrun bu dee da ngaa rëy yàlla day dogal alxuraan du la saf dara wa israaru zan bun wa kibrun wa israarun ala laibin mag muy fa ba noppi féttéerlu ca foy ma nee na day tax yàlla boo day rocc cafka ak alxuraan ci yow ba dootu la saf dara xubbun li dunya nee na bëgg àdduna day tax suñu borom day rikk ci yow cafka ak alxuraan ba booy jàngate alxuraan it alxuraan gi du la saf dara xubbun li dunya nee na bëgg àdduna day tax booy jàngate alxuraan gi du la saf dara yàlla day rocc cafka gi ci yow i'timaadun lil xaliqaati sukkandiku ci bindeef yi day tax sëñ Tuubaa nee na booy jàng alxuraan suñu borom day rocc cafka ak alxuraan gi ba alxuraan dootu la saf dara yooyu nag la sëñ bi fexe ba dindi ko ci ñoom mag ñi wakkirlu ci seen borom waaye nag yàlla suñu borom ak leeram dafa sell ba nit ku sellal rek li dañ sa digganteeg sa borom lépp dëñ suñu borom dafay wàccee leer yooyu ci yow sëñ Modou Lamine nee na yàggul dara mag ñi tàmbale nee na dañuy jàng xasida yi ba yàgg yéeg ci kaw benn mag yéeg ci kaw garab daal di wàcc ci suuf daal di daanu nee na nga jàpp ne fi mu ne faatoo ci des nee na waaye dara du ko dal day jug daal di dox ay yitteem nee na yenn saa yi nit di jàng alxuraan ba yàgg wala muy jàng xasida ba yàgg fekk ab taal boo xam ne taal bu takk bay berberi la mu ñëw tàbbi ci nga jàpp ne kii faatu na waaye nee na déedéet demeewu noonu dara du ko dal sëñ Tuubaa it bi mu tënkee yoon wi daf koo tënk ci ay sartu yu leer murid bi nga xamee ne daa fa wax ne moom ab murid la sëñ Tuubaa daf koo digal ne awwalu waajibin alal muridi tahsilu zaadihi min at tawhidi sëñ Tuubaa nee na li njëkk a war ci ab murid mooy na wuti yóbbal bu doy ci tawhid mooy lan wéetal yàlla
yàlla suñu borom kenn la am ay jikko ak i sifaat ay melokaan laa bëgg a wax melokaan yooyu ni nga ko war a saxalee ci suñu borom Sëñ Tuubaa nee na da ngaa war a saxal melokaan yooyu ci suñu borom gëstu loolu mooy li njëkk a war ci ab murit am na murit bu ko mës a siyaar si bi muy dellu wasiya bi mu ko dénk dana ko yaa ayyuhal muridu in rajaata fattaqi xaaliqaka xaysu kunta yow murit bi boo delloo na nga ragal yàlla mii sa borom foo mën a nekk na nga ragal yàlla mii sa borom daal di tënk it melokaanu murit saadix wax ne sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar yow mi bëgg a xam ab murit melokaanam nan la mel xamal ne murit melokaanam wi ñu koy ràññee nga xam ne du taqalikoog moom day mel ne ñuulaaye ko yaram Sëñ Tuubaa nee na ñeent la ñu ne ko lu tax nga woy ko mu ne damay bañ ba jëmmi jamono am ku jàpp ne bokk na ci murit yi wala murit saadix la di ko fëggub dënn te fekk demewut noona ñu ne ko yooyu yumu mu ne as-sidqu fi mahabbati cheikh abad thummam tusaalu amrihi xaysu warat nee na faw nga jébbalu amub sëriñ waaye sëriñ boobu na nga dëggu ca bëgg ga nga koy bëgg waaye nag na ngay jëfee ay ndigalam saa bu ndigalam rotee watar ko leetaraadi ak bàyyi di ko gaaral mutlaxan ci lépp lu mën a doon wala buy baatinin donte da nga koy def ci sa intérieur nga xam ne waxoo ko fësaloo ko nee na loolu baaxut wala buy baatin alay fi maa xad warat ñu ne ko ñeenteel bi bu mu ne wa maahu salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari nee na it nga génni ak tànn ci sa mbiri bopp loolu la sëñ bay jaxate wax naan danaa génne rëy ak mag ci sa mbiri bopp yi te tabbal ci waameew yàlla wii rëyulub gosan bu jàppee ku tuutee tuuti bay toll nib karan mu soppi ko ab tokkal bu rëyub jegeen daal di wax ne kon murit ñeenti melokaan yi mënta tàqalikoog moom ñu ne ko ñeenti melokaan yi nga xam ne moom la ñuy séentu ci ab murit yan la mu ne boo amee ab sëriñ faw nga dëggu ca bëgg nga koy bëgg faw it ngay jëfee ndigalam faw it bu mu ne gauche nga ne droite waaye nag na nga génne ak tànn ci sa mbiri bopp Sëñ Tuubaa ne ñeenti yooyu ab murit bu ne war na cee bàyyi xel daal di wax ne nag waaye wal xaqu badul abdi bi tawxidi wal fiqhi an tasawufin majidi muntahijan manhaja ahli sunna ma al jamaati wa tilkal junna Sëñ Tuubaa nee na lii dëgg mooy jàmm bi na tàmbalee ci tawxid doog cee teg fiq doog cee teg tasawuf daal di wax ne nit ki nga xam ne daa tëb rek songu jaamu yàlla gi nga wut ay kurusam yu bari sol yëreem yu rëy Sëñ Tuubaa nee na waree fut a tàmbalee foofu ñu ne ko fu ñu waree tàmbalee mu ne nit ki ci tawxid la war a njëkk a tàmbalee bu noppee ci tawhid daal di jàngi ci fiq mooy lan buy julli nii la ñuy jullee faratey julli nangam la sunnay julli nangam la weeru koor faratey nangam la sunnay nangam la nii la ñuy ajee màkk nii la ñuy nattee asaka booy julli ba yàq nii nga koy defaree yooyu yëpp bu ko nit ki xamee ba noppi nag daal di xam ne fi mu ne tawhid mat na fiq mat na nee na bu booba bu songee tasawuf ñu ne ko teg nga ci li ci war a tege waaye boo tëbee njëkkee ci tasawuf di nga am loo xam ne da lay jaaxal ci sa wàllum fiq wala mu jaaxal ci sa tawhid te loolu doo ko mën a régler Sëñ Tuubaa it daal ne ñaareel bi mooy lan mu ne ñaareel bi mooy ab murit daa war a jàng fi mu ne wax ji bari na lool waaye Sëñ Tuubaa moom lii la wax damaa jàpp ne moom mi sos yoon wi nag li mu wax loolu mooy dëgg ndax da ngay dem ci école ne da nga faa bëgg a jàngee ñu ne la demal waxat directeur bi nga dugg directeur bi tegal la sart école bi da ngay dugg si 8 heures da ngay wàcc waxtu sàngam boo ñëw da ngay sol blouse da ngay fay année da ngay fay weer wi sàngam nangam dañ koy tere ci école bi bëgguñ fi koy wane ay tarixa bëgguñ fi koy wane ay religion nga daal di sàmmonteeg sart école ba léegi bu fekkee ab école dong lañ la mën a tegale sart nga sàmmante kook sàkk ak yoonu Sëñ Tuubaa yooyu bu dee respecté nga bopp école ba di sàggane bopp Sëñ Tuubaa bii da ngaa sàggane yàlla rek daal di dooleel saytaane Sëñ Tuubaa daa wax ñaari sart ci murit mooy fexe jàng xam-xam daal di bind lettre boo xam ne murit yëpp la ko adressé lettre ba dafa wax ne innahu minni ila jamii al muridina wal muridaati salaamun tayibun yaasimul jamia min al muridina wal muridaati wa yudxilul jamia fi salaamati wal aafiyati fi dunia wal axirati bi jaahi rasulillahi salallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka daal di wax ne jugee na ci man Sëñ Tuubaa jëm ci mboolem murit ak foofu mën a nekk am nuyoo boo xam ne maa ngi ñaan ku mu toq ci sam nopp suñu borom defalal la nga bëgg dugal ci yow jàmm ak xéewal ci barkeb rasulillahi salallahu alayhi wa sallam daal di wax ne gannaaw loolu fa inni amartu kulla man taallaqa bi li wajhillahi taala al karim bi taallumi al aqaidi wa tawxidi wa ahkaami taharati wa salaati wa siyaami wa gayriha min kulli ma yajibu ala mukallafin Sëñ Tuubaa wax ne digal naa képp koo xam ne nee ngaay maay si sëriñ man Sëñ Tuubaa lépp loo xam ne luy jagal sa tawxiid la muy sa pas-pas na nga dem jàngi ji ko ba xam ko bu leer ba denc ak réer ba doo daje kenn ci mbedd mi mu la ciy laaj loo xamul te nga ne murit nga
nee na lépp loo xam ne mooy aju ci sarti laab ndax nit ki boo laabut mënoo julli ga wér bu fekkee ne nag da ngaa xamut sarti laab ba mën naa am yaa ngi sobe te jàpp na yaa ngi laab booy julli ga baaxut Sëñ Tuubaa nee na kon demal jàngi sarti laab ba xam ko ndax ak laab moom moo jiitu wasalaati at tey julli ak la ca aju Sëñ Tuubaa nee na demal jàng ko ba xam ko wasiyaami atee koor ak la ca aju nee na nga jàng ko ba xam ko ñu ne ko yooyu dong mu ne wa xayriha ak lu ma tuddut fii it min kulli ma yajibu ala mukallafin fi ilmuhu ak lépp loo xam ne war na ab mukallaf xam ko dem leen jàngi ko ba xam ko donte tudduma ko fii waaye nag dolli ca leneen muy daa wax ne wa inni takallaftu lakum wala kunna bi tawaali fa yakunu fiha jamiu zalika man Sëñ Tuubaa man mi leen digal ne leen jàngi ji leen lii warlul naa leen danaa leen taalif yoo xam ne lii ma leen digal ne leen jàng leen ko da ngeen ko ca fekk man Sëñ Tuubaa warlul naa leen taalif yoo xam ne li ma leen wax jàng leen ko da ngeen ko ca fekk te bam ko waxee def na ko masalikul jinaani tazawudu sixaari tazawudu subbaani nahju qadaa al xaaji xantaratu nu mu tuddati tazawudu subbaani ba téere yi jeex nga xam ne téere yu baree bare li Sëñ Tuubaa bind jamono yee ca gannaaw sëriñ alxaaji Mbàkke génnee na fi téere boo xam ne ñeen fukki hadis la def te Sëñ Tuubaa ko bind dajale ko waaye xëy na téere ba daa doon ci téere yi nga xam ne day mujj a génn kon ba tey jii ñoo ngi découvrir téere yoo xam ne ndekete daa nekkoon ci gaal yi waaye sëñ bee ko bindoon sëñ bi nga xam ne moo la digal nga jàng daan ne la man mi la digal nga jàng danaa la taalifal téere yoo jàngee taalifal la téere ci tawxiid taalifal la téere ci fiq taalifal la téere ci tasawuf ne la jàngal damaa jàpp ne murid bi amatoo lay jàng rek mooy li nga xam ne moo fa sës daal di wax ne li taalamu ayyuhal muriduna anni amartukum bi taallumi fa man qabila fal yuqbil wa man lam yaqbal fala yalumanna illa nafsahu fil axirati yéen murid yëpp na ngeen xam ne man Sëñ Tuubaa digal naa leen na ngeen dem jàng ji sàkku xam-xam képp koo xam ne nangu nga sama ndigal lii gaawal songu ndigale te dem jàng ji képp koo xam ne nag nee nga fi ñukk sama ndigal lii di wéy bañ koo faale nee na buñ demee ba àllaaxira boo amee baaram boo yëkkati doo ko joxoñ kenn ci sa bopp rek nga koy jëmale ndax man digaloon naa wàccoon naa génn daal di wax ne wallazi amartukum bi taallumihi huwa ma yusaxihu al aqaida sunniya wal amal sunniya fa man lam yaamal shay'an minha walam yasal wala fa man lam yaalam shay'an minha walam yasal anha walaw bil ajamiyati wa mada kama shaa fa in laqiya rabbahu xasira indahu wal iyaazu billah Sëñ Tuubaa daal di wax ne xam-xam bi ma leen wax nag dem leen sàkku ji ko mooy lii wéral seen pas-pas ndax pas-pas lu am solo la li lay waral ne pas-pas lu am solo la misaal mu simple laa la ciy jox boo demee ci église bi di nga fi fekk koo xam ne daa wax ne daa solu pape wala koo xam ne daa wax ne daa solu sœur nga xam ne giirug dundam ba muy màggat ba muy faatu du takk jabar du sol ci yére yi nit ñi sol benn yére bu weex rek lay sol nekk ca kooku may na boppam yàlla waaye ñooñu fi mu ne waman yabtaxi xayral islaami diinan falan yuqbala minhu yàlla nee na ñooñu buñ ñëwee sawara laa leen di tàbbal ndax lan damaa yebal Seydina Muhammad ñu dajanteeg moom lànk ne duñ ko topp kooku passé dundam ne daa may boppam yàlla te bu faatoo dem sawara lana ko waral mooy la muy def valable na waaye pas-pas ba moo sakk mu ngi mel ne nga def ndox mu bari fii daa def ab rigol jël rigol ba sol ci ay xeer daa sakk mooy pas-pas bu sakk moo tax du jàll moo tax Sëñ Tuubaa ne dem leen lijjanti ji ba pas-pas yi sell ndax mooy tax lii jógee ci yàlla rigol bi bu jaaree day agsi rek daa di leen di jëriñ daa di wax ne loolu laa leen digal ne na ngeen ko jàng ñu ne ko ak lan mu ne jëfi sunna yi na ngeen ko jàng pas-pas yi sunna yi na ngeen ko jàng yéen murid yi donte da ngeen koy laaj ci làkku wolof wala ngeen laaj ko ci làkku pël wala ngeen laaj ko ci làkku séeréer mooy bil ajamiya mooy wépp làkk wudul arab donte da ngay dem ñu leeralal la ko ci pël di la ko leeralal ci wolof di la ko leeralal ci séeréer ak mandikke Sëñ Tuubaa nee na ngeen ko dem jàngi ji ñu ne ko Mbàkke ku ko defut lu ko ciy fekk mu ne lii ma leen wax de ku ko ci defut boo dajeeg sa borom di nga perte goo xam ne wa badaa lahum minallaahi maa lam yakunu yaxtasibuuna mooy da ngeen a njortoon yàlla jëmm ju baax la te doomu aadama looloo koy nax muy sénégalais day jël logique doomu aadama di caate yàlla da ngay gis ab liir bu juddu daanu ca kaw taabal ja faatu kenn ko dogal muy yàlla yow xol bi nga am ba yërëm yàlla amul xol boobu boo xoolee ci sa bopp nag ne yàlla borom yërmande la gone gii jéggi tali bi ab oto tël ko mu faatu baayam di jooy yaayam di jooy yàllaa dogal loolu ñii faatu ci géej gi jën yi di leen lekk yàllaa dogal loolu yow xol bi nga am ba leen di yërëm yàlla la ëpp yërmande waaye ab xol la amut moo tax boo telee logique bu doomu aadama di caate yàlla da ngay jum moo tax Sëñ Tuubaa ne bu ngeen ñëwee yowmal xiyaam day baax gi ngeen doon séntu ci yàlla dina leen wane geneen jikko te baaxam gi sax du tuxu daane na ngeen xamal seen doom yi wa allimu abnaakum na ngeen jàngal seen doom yi yéen murid yi wa azwaajukum doon seen soxna yi sax na ngeen leen di jàngal yéen murid yi wa kullu man taallaq bi ajalikum yéen sëriñ si nga xam ne da ngeen di ay seex ku ñëw jébbalu ci yéen na ngeen ko jàngal ma awjabahu llaahu alaykum li yàlla waral ci ñoom wa illaa bu ngeen ko defut fa sawfa tusaluuna yawmal xiyaamati bis penc suñu borom dana leen laaj njaboot gi ngeen yilifoon ñaka ngeen leen yilifoy woon Sëñ Tuubaa woowaat ndaw ñi ci yoon wi it ba tey ne leen yaa maachara shubaani min ni yaqbalu nasihatan
yastahdi lazina qabilu yéen ñi nga xam ne yéen ay ndawi jamono maa ngi leen di dénk ndénkaan loo xam ne ku ko nangu te sañ koo jëfee dana la tijjil yoon woo xam ne loo jëfati suñu borom nangu ko te dana la teg ci yoonu njub ñu ne ko Mbàkke yoon woowu mu ne taallamul ilma li wajhillahi dunal munafasati wa tabaahi bu ngeen di jàng na ngeen dem jàngi ngir jëmmi yàlla waaye bu leen jàng ngir puukare wu di woo fi ëpp xam-xam ak sol sa dara ju rëy di diree ko ñu naan borom xam-xam sàngam nga xam ne daray sellal néew ci sab xol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yowmal xiyaam ñi sawara di njëkk a lekk ci jullit ñi nee na ñii la ñu ne ko ñu mu ne ab borom xam-xam ñu ne déeta waaye mu ne ab borom alal ju daa joxe ci yoonu yàlla ñu ne ko ñetteel ba mu ne koo xam ne daa xare ci yoonu yàlla ba faatu nee na borom xam-xam bi yàlla danaan ko kaay tabbi sawara nee na mu ne ko yow yàlla man sama dund gépp ma amoon xam-xam fu ma toog ci nit ñi di leen waar ak delloo ci yàlla yàlla ne ko da nga ko doon def ngir bëgg boo ko defee ba noppi ba jógee fa nit ñi naan diwa ko bari xam-xam loolooy fay gi fay naa la ko ndax nit ñi wax nañ ko ci àdduna kon fii moom amoo fi cër man aw ma woon ci cër demal tàbbi sawara nit ki yoroon alalam di ko joxe ci yoonu yàlla nit di rangloo nit ñi buntu këram ngir ngistal yàlla danaa la demal tàbbi sawara nga ne ko yow yàlla man sama àdduna sépp ci joxe alal laa ko def ci dimbale nit ñi laa ko def mu ne ko da nga ko doon def publiquement di woote ci télé bi naan diw may naa ko oto may naa ko 400 000 ngir nit ñi ne diw a ko tabe diw a ko baax loolay payoor gi nit ñi wax nañ ko ci àdduna kon jeex na fii moom amoo fi payoor ndax man yàlla lu sell laay laal te sa jëf ji sellut kon awma ci dara demal tàbbi sawara xadis la boo xam ne yenent bee ko wax daan ne ñetteel bi mooy ku dee ci xare la yàlla danaan ko demal tàbbi sawara mu ne ko lu tax may tàbbi sawara te man ma àndoon ak sa yenent bi di xeex wala ma àndoon ak soldaar yi l'islam yi di xeex bañ faat ma mu ne ko booba dangaa doon jeune am doole ne xaaral ma dem rey sa bopp ci jihad ji ngir dese fi aw tur ñu ne diw de daa nekk ci xare bi faaliwut jaasi yi faaliwut fett yi ba ñu rey ko bëgg a des aw tur bës la ci dugaloon te bës ba mujj nga ko am ndax ba nga fa jógee nit ñëpp joobe nañ la ay ati at téere yi bind ko waaye fii nag amoo fi dara ndax jëf ci sellu demal tàbbi sawara kon lépp loo xam ne nit da koy def na ko sellal sàkk ak xam-xam bu jëm ci suñu borom Sëñ Tuubaa ne laa taqsidu istimalatal insani lakum wala taqaddum al aqrani bu leen jublu mukk jàngaloo nit ñi di leen jëmee ci seen bopp di wóotu ab public boo xam ne dañ leen di fan ak di leen estaté ka partagé ak yu demee noonu fa man taallama lima qad zukira fa saayuhu fi hadmi diinihi jara Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne nag yii ma tuddal a tax di jàng ak a sóobu xam-xam nee na yaa ngi mel na ku jël ab bulldozer tabax sab tabax ba mu màgg jël bulldozer di ko ca dóor muy màbb yaa ngi màbb sa diine ci lu ko jarul wa baa axiratahu bi dunya wa daa saayuhu wa qaaba sunya saaya nee na jël nga sa àllaaxira day ak la fa nekk ak nem neexee nga jaay ko daal di koy jënde àdduna ji nga xam ne jarul dara Sëñ Tuubaa daan tarbiya murid yi ci maandu ak téye seen làmmiñ am na bis Sëñ Tuubaa am ci taalibe yi comme àndal bi mu àndeek moom ñu am kuñ dajeel kooka di Cheikh Modou Lamine moo ko nettali ci Nubzatul Mubaaraka Sëñ Tuubaa ko nettali nga xam ne lu mu nettali moom Sëñ bee ko nettali lu wér la nee na mu am kuñ dajeel ci waxtu suba waxtu 9h rek ci misaal biñ demee ba naaju tàng am kuñ dajeelaat kooka ne leen ndax amoo leen ku ngeen dajeel am ci taalibe yi ku ne ko ku gàtt le te ñuul Sëñ Tuubaa ba kooka ne ko waaw mu daat ne ko mu jaar na yoon wi kooka dem Sëñ Tuubaa bàyyi ba kooka dem mu woo taalibe bi ne ko gàtt le ku ñuul ne ko nii ngeen di def di jëw nit ñi da ngaa foog ne gàttaayam beeg ñuulaayam bi nga tudd baal na la ko demal ba dab ko àndal ak waa ji boo ko dabee ne ko damaa wax ne da ngaa gàtt te ñuul baal ma àq mu baal la àq nga doog a del si lu ko may du ma ànd ak kuy jëw man Sëñ Tuubaa néewutoon ciy caaxaan am na koo xam ne sëriñ bi daf ko dénkoon wàllum nodd nga xam ne nodd rek lay def bis bi Sëñ Tuubaa ñëwee di julli si mu nekk ci yeneen yitte ba yeex a nodd Sëñ Tuubaa da kaa wóolu mu ñëw mu ne ko man day li ma gën a ñor ci sa borom laa la dénk muy julli nodd waxtu sa borom wi yow jàngaloo ma la xasida yow yëkkatilewu ma la deflewu ma la dara lu deel nodd waxtu julli wi bis boo tardé tee noddu julli yi bay boo ngay fab say bagage ñibbi sa kër ndey ak sa baay ndax man julli laa gën a fonk te kenn du ma ko yàqal kon sëriñ bi ku daan yar mag ñi la bis dafa ànd ak sëñ Massamba Diop Sam ci benn barab bu ma jumul Cheikh Massamba Diop Sam la ñu dem gane ji seen soxna soo xam ne mbokk la ci sëriñ bi biñ ñëwee gane si ko jamono jooja dafa am xeetu lekkin yu ñu daan lekk ndax booba dañuy daan jël mburu daal di koy fëriñ daal di koy lakk ba mu kii teg ko ci kaw seng bi mu lakk ba doon mburu nga xam ne dañuy wut ab dax bii la ñuy jël xar mburu mi daal di ko ciy dugal boole ko comme sow xeetu palaa la woon boo xam ne amoon na jamono jooja nee na bi ñu ñëwee soxna si daal di ñëw daal ne bismillah soow maa ngi noonu ak dax bi waaye tuddul mburu mi nee na sama Samba Diop Sam mais mook Sëñ Tuubaa bokk nee na ma neen ma jël mburu mi xar ko bëgg a jël dax bi def ci Sëñ Tuubaa ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko ndax soxna si dafa wax mburu maa ngi noonu mu ne ko waxul mburu maa ngi noonu mu ne ko lan la tudd mu ne ko dax beeg soow mu ne ko nañ jàpp ne dax beeg soow mi la ñu joxuñu mburu mi ndax bu nu ko joxoon dana ko tudd nee na ma ne ko Mbàkke lii nii lay àndee de mu ngi mel ne ku la xam nga ku la tegal ceebu ja ne la ceeb baa ngi noonu nga ne du ma laal karo ja ak ñaama ja ndax tudd ko nee na Sëñ Tuubaa ne ko kon nañ yem ci lim ñu yem loo rek lim tudd nee na ñu lekk ko fa bàyyi fa mburu ma bàyyi fa dax bi ci boppam laa bëgg a wax bi soxna si xëyee suba ne leen man kat damaa jàpp ne damaa xamutoon ne sëñ bi bëggut ab dax kon du ma ko ci teg
nee na man it ma kanaf-kanafal rek ñëmu ma ko wax lu leer ba ma demee wax ko sëñ bi mu ne ko Masamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko maa gën a xam ne ñett yëpp ñun la ko jox waaye topp rafet njort di rafet njort ba lekk lu araam topp ñaaw njort ba bàyyi fa la dagan sax moo gën topp rafet njort ba lekk loola araam di nga wax ji mooy topp ñaaw njort ba bàyyi fa loo xam ne daganoon na la waaye lekkoo ko moo gën di rafet njort ba lekk loo xam ne loola araam la naan damaa rafet njort wala damaa foogoon damaa jortoon Cheikh Ahmadou Lamine Diop Dagana dafa wax nee na sëñ Mbàkke Bousso moo ne ko murid yi sëñ Tuubaa ne ko murid yi 3 catégories la amuñ 4e catégorie ne ko 3 catégories yooyu ci jamono yi sëñ Tuubaa bokk 3 catégories yooyu mooy sëñ Tuubaa nee na bi ma wootee yoon wi ñi nga xam ne dañoo jamono jooju mu jafe loolu yoon wi amagul doole ñi bàyyi seen i ndey bàyyi seen i bàyyi ñëw ñuy lakk seen i kër tubaab bi di leen fitnaal ñu leen di menacé ñu bàyyi lépp ànd ak sëñ Tuubaa nee na catégorie bu njëkk boobu ñooñu moom bu doon sëñ Tuubaa géej la dama naan nañ ca ba seen i biir fees dell ñooñu moom leer la ñu duy ba fees mu mel ne Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Issa Dieng maam Cheikh Anta ak ñu demee noonu daane ko bi sëñ bi demee ci tukkib géej gi nag catégorie boobu jeex na bi sëñ bi jógee ci tukkib géej gi ñi jébbaluwaat ci jamono jooju mu leen di tarbee mooy 2e catégorie bi daal ne ñam nañu ci sëñ bi waaye ñamuñ lu njëkk ña lam ñam nag rek lekk nañ ba regg waaye ñe nag dañoo lekk ba regg ba tibb yóbbaale daal ne ñooñu ba sëñ Tuubaa dem gànnaar ba jógee gànnaar ñëw Ceyeen Jolof ñooñu nee na mooy 2e catégorie bi waaye Ceyeen Jolof la catégorie boobu jeexee bi mu ñëwee njaarim nag ne mooy 3e catégorie yi nee na ñooñu ñu néew ñoo ci gis leeruk sëñ Tuubaa ñu néew ñoo ko ci ñam sëñ Tuubaa waxaatoon ni daal ne murid boo xam ne murid yi ñeent lañu koo xam ne dafay jaamu yàlla te di ma liggéeyal koo xam ne daf may liggéeyal te du jaamu yàlla koo xam ne jaamuwut yàlla liggéeyalu ma koo xam ne day jaamu yàlla te du ma liggéeyal daane ñeenti murid yi am waaye nag ñu taxaw foofu defub seetlu buñ nee sëñ Tuubaa bu nee jaamu yàlla waxut julli yi nga xam ne yàllaa ko teg ci yow loolu du jaamu yàlla dalaa war julli gi yàlla farataal ci yow muy waxtu yu juróomi bu sëñ Tuubaa naan jaamu yàlla loolu taxul de loolu daa jàpp ne ci sa ndodd la da nga ko war a def ci sa journée ni nga fonkee añ ak lekk ak naan bu sëñ Tuubaa ne jaamu yàlla waxut weeru koor wi de waxut natt asaka waxut aji màkk jaamu yàlla mooy nga war a julli tisbaar gi jotagul nga naafila say rakk yu bari war a julli tàkkusaan gi jotagul nga naafila say rakka war a julli waxtu yu juróom yi di ko naafilal gannaaw gi ak boo noppee weeru koor dikkagut ngay woor ay woori koor yi ngàtt nga di dem di omra ji màkka ak di saraxe loo xam ne du bokkut ak sëñ Tuubaa loolu la tuddee jaamu yàlla gi waaye tuddeewu ko farate yi ndax farate yi yàllaa ko digle bu ne murit boo xam ne jaamut yàlla rek lim ci jublu waaye lii moom sëñ Tuubaa jàpp ne murit sañ na ko caaxaane moom daal ne ki nga xam ne day ne man la yaakaar ba noppi di jaamu yàlla waaye du ma liggéeyal nee na kooku mu ngi ci fen wu nëbbu waaye yàgg-yàgg dana feeñ ki nga xam ne daf ne man la yaakaar ba noppi di ma liggéeyal di jaamu yàlla nee na kooku du gis fii njàqare du gis fi njàqare yomal xiyam ki nga xam ne dane man la yaakaar di ma liggéeyal waaye jaamuwut yàlla nee na kooku fii des na ko fi xisaab waaye bu faatoo noppe naa gis lu ko naqari nee na ki nga xam ne dane man la yaakaar waaye mu ngi jaamu yàlla te liggéeyalu ma nee na kooka def dana gis fii dana dund fii dund gu neex waaye bu faatoo yomal xiyam kenn du ko xisaab nga xam ne keneen ki nag nga xam ne dane man la yaakaar moom te jaamuwut yàlla liggéeyalu ma nee na kooku moom fen wi nëbbutuwut fen wu leer nañu ci la nekk ndax ku ma yaakaar ñaar yi faw da nga ci ne da nga jaamu yàlla bu wér te da nga ma liggéey bu wér sëñ bi di soñu taalibe yi waxtu wu nekk ba ci teggin nga xam ne sëñ bi bind na téere boo xam ne na jox xale alxaaji nu murit bi war a mel nu mu war a nekkee ak àdduna la ci sëñ Tuubaa di leeral nga xam ne sëñ bi dafa tabax doomu aadama bi leeral ni mu war a mel ci téere yi boo demee ci Masaalikul Jinaan am na nu la sëñ Tuubaa di wax naka ngay économiser sa temps fi mu ne loolu économiser temps ñu bari dañ ci am problème sëñ Tuubaa dafa lay wax ne faslun fi maa tu'ammaru bil awqaatu ndax doomu aadama yàlla ay temps la ko jagleel ci àdduna dunduk àdduna gi bu doon ay at la yàlla jàppal fin d'année la néew yi bari ndax kon fin d'année la nit ñi dee bu fekkoon ne ay mois la fin de mois la néew yi di bari bu fekkoon ne ay semaine la fin de semaine la néew yi bari waaye yàlla temps la jagleel temps bi ngay dund bu jeexee rek da ngay faatu nga xam ne moom doonte guddi la bëccëg la daa fekk ngay nelaw da ngaa ne ca bato ba da ngaa ne foo mënti nekk moom bu temps bi jeexee ñu ne zéro faatu rek nga xam ne yàlla tënk ko ca at ak weer Sëñ Tuubaa nag dafa xam ne temps boobu la yàlla tënk dundug doomu aadama moo tax mu ne la temps boobu dee ko sol jaamu yàlla ba temps bi bis bi day xat ci yow ba da nga koy sol jaamu yàlla ba waxtu yi bu demee di la seetlu ci suñu borom Sëñ Tuubaa nag daal ne murit bi na nga occuper sa temps jàngal la nag ci Jawharun Nafis naka ngay fexe ba wattandiku lu lay yàqal sa digganteeg sa borom muy jëw wax la li ci nekk muy fen wax la li ci nekk muy rambaaj wax la li ci nekk muy yàq diggante nit ak nit wax la li ci nekk lépp loo xam ne luy yàqal ab jaam la jëf yi muy jëf ci digganteem ak borom Sëñ Tuubaa leeral la li ci nekk ba noppi wattandiku loola ko daal di ñëw ak yow ci Jawharun Nafis ci nax ju xadaal xaaji leeral nit ki ni mu war a mel
ak ni mu war a dundeek waa jamono ba du am ak ñoom problème daan ne la nit ñi ngay dajal ci mbedd mi ak nit ñi ngay gis ñëpp ñett ñi la amuñu kat foo génnee ci mbedd mi koo dajal ñett yi génn ko benn koo xam ne moo la mag la wala koo maasel la wala koo xam ne yaa ko mag daan ne la ki nga xam ne moo la mag jàppal ne sa baay la te kenn du ñàkkee war ma sa baay bu dee jigéen a jàppal ne sa ndey la te kenn du ñàkkee war ma sa ndey daan ne ki nga dajal ne yéen a maase jàppal ne mooy yow yaay moom kenn du jël lor di ko teg ci sa bopp ki nga xam ne yaa ko féete mag jàppal ne yaay ndeyam yaay baayam te kenn du lor sa doom daan ne nit ñi ni boo ko defee am ak ñëpp jàmm daal di wax ne moom sëñ Tuubaa bu fekkee nit ki bëgg naa mucc ci àdduna na fexe ba du tooñ te bu mu fayu nee na saa boo commencé fay tooñoo waaye yaa ngi fayu nee na buntub kaaraange bala aaroo nee na sàq ngi buntu ba ku ñëw mën a dugg fekk la ci yow defal jëflanteeg yow daa mës a bis xëy si ci daara ji daal ne mag ñi daal ne donga yi mbaa biddanti woo leen ñu daan ne ko déedéet mu ne leen ku bëgg wërsëg daawu ko def nee na ku bëgg wërsëg daawoo biddanti bëgg ngeen tulam ñu ne ko bëgg nañ ko mu daan ne leen ndaw daana ko bëgg bismillahi ñëw leen ma wax leen tul ji gën a gaaw dongay daw wuti ji seen i bi jàpp ne sëñ bi ay secret alxuraan la leen di wax buñ ko takkee buñ leen tiiree fetal du tàkk ak yooyu sëñ bi rëdd ñetti rëdd teg benn loxo bi daan ne leen bul wax kenn lu bon tegaat loxo bi ci beneen rëdd bi daan ne bul yéene kenn lu bon tegaat loxom ci beneen rëdd bi daan ne bul def kenn lu bon bu ko defee kuy wax lu bon jëm ci yow wala muy jëf lu bon jëm ci yow wala muy yéene lu bon jëm ci yow yàlla dana la aar ba doo agsi ci yow nee na tul gu gaaw gaa ngay jug leen dem kon sëñ bi murid yi jàngale na leen nu ne jaarale na leen ci yoon nu ne ba nag sëñ Mbakke bu sa wax ne huwal xawsu wal miqyaasu rabba qulubana kaaj saamina fal kullu saafin wa naaimu nee na sëñ Tuubaa moo mën a xettale moo mën a defare nee na defar nañu ñun taalibe mi ba koo ci gis nit yaram wi sellee boo waatee ne xol baa ko raw nee na boo ko waatee wàcc sellal suñuy xol sellal suñuy jëf sellal suñuy cër noonu la defaree taalibe boo gisee ko mel ne Cheikh Ibrahima Fall ak sellaayam gii ak lii muy liggéey ci alal nga xam ne alal lu sax ci xol la boo demee Mbàkke da ngay gis kër Baay Fall yi bu fa taal tàkkoon balaa jant so mu yàqu nga xam ne kër Sëñ Amdi Xadi boo fa duggee daanaka ay sàkkat nga fay fekk te at mu jot ay milliards lay génne di ko def ci yoonu yàlla mooy defar koo xam ne àdduna si li muy bari ci loxoom du ko bëgg te loolooy dëddu àdduna loolu mooy dëddu àdduna da nga koy téye ci sa loxo ba noppi téye ko nii daal di koy jël sànni fële doo ko soxla mooy sëñ Saliou yoroon alal ju bari gone yi di ci fo muy sol mbub moo xam ne mbub mu tilim lay doon loolooy dëddu àdduna waaye koo xam ne ne ngay da nga dëddu àdduna waaye da nga koo amagut a tax nañ bàyyi ba nga am ko ba noppi Seydina Omar daa gis ku toog di tagg diw de ku baax la diw de ku baax la diw de ku baax la Seydina Omar ne ko moo diw mi ngay tagg loo ko xamal mu ne ko dama koo xam rek maa ngi moom mu ne ko mës ngeen a ànd tukki wala ngeen seqi jigéen mu ne ko benn amagu ci mu ne ko xamagoog baaxam nit balaa ngaa xamuk baaxam seqi leen mbirum jigéen nga bëgg ndaw si mu bëgg ko nga xool ba xam lan la ko jaral dana fa mu dem fa di yàq sab der wala ngeen ànd tukki bu ngeen àndoon di tukki di dem ndar gii bu seen xaalis jeexagut fu ngeen wàcc di jënd day jënd ndox jëndaaleel la mën na laa paasal sax waaye bu ngeen demee ba xaalis bi commencé wàcc buy naani ndox sax da lay làqatu day dem jënd ndox làqatu jëndaañ nee na foofu la ñuy xamee jikko ju rafet waaye jikko ju rafet moom nekk ci taax yi fii lépp baax lépp doy añ bi ne ci kër gi ndox mi ne fi nee na kenn xamagu fi ku baax waaye ba ngeen a xam ku baax seq leen jigéen ba ngeen seq li nga xam ne moo di ab tukki kon xam naa ne dañuy tënk foofu waxtaan wi waaye ngir tëj rek sëriñ bi moom yoon wi bi mu ko wootee ba tey lépp a ngi jaar ci yoon waaye dafa am ñum fi bàyyi ñoo xam ne ñoo di ay xalifa nga xam ne gannaawam ñoo doon doxal yoon wi ñooñu it bañ ñëwee ci yoonu sëñ Tuubaa wi dong lañ jaar muy Cheikh Amadou Moustapha Cheikh Mouhamadinil Fadal Cheikh Abdoul Qadir Cheikh Abdoulaye al Ahad ñooñu ñëpp ci aw yoon rek lañ tegoon yoon wi nga xam ne lépp loo xam ne rek sëriñ bi digle woon na ko ñoom ca lañ gawoon seen bakkan lépp loo xam ne sëriñ bi daan na ko tere moom lañ daan tere Cheikh Abdoulaye al Ahad bi muy tere wàllum sàngara ak wàllum tux ak wàllu lépp lu ñuy tere Touba ñu ne ko drogue bi de am nañu ko fiy dugal waaye am na xaj yoo xam ne ñooy détecté drogue bi mu ne leen nañ ko indi ñoon de xaj bi am kilifa yu dem ci moom di ko yedd naa ko Mbàkke dëkkub Sëñ Tuubaa bu sell bi nga indi fi xaj mu ne seen moroomi xaj rek lañ fiy génne waaw maanaam ku indi dorog ci Sëñ Tuubaa bi yaa gën a xaj yi ndax xaj yi bu ñu amoon xel sax warmaal nañ Sëñ Tuubaa ba duñ fi indi dorog kon xaj yi seen moroomi xaj lañ fiy jëlee noonu la yoon wi di wéyee ba sëñ Muntaxaa mu sell mii ne fi tey barki démb mu sonk université nangami milliards jumaa ji nga xam ne 37 milliards lañ ci def lépp di liggéey bi yàlla boo xam ne bu ko neexoon dem Touba tabax fa ngandum palais boo xam ne dañuy ñëw di ko visiter ji waaye dañ ko jël def ko Dakar gii nga xam ne benn sëtub Sëñ Touba amu fi pàkk wala bu ñu fa amee pàkket gannaaw gi lañ ko am waaye at pàkk yi la wuleen dañ ko jënd Touba ga nga xam ne nag seeni suufus maama ñu bàyyi tabax fa jumaa waaye ñëw milliards yooyu ñu def ko fii pourtant bu ñu ko defoon Touba mën a tabax beneen jumaay Touba bu mag ci biir Touba waaye dañ ko def fii ngir ñi fi nekk xam ne l'islam na mu ñoree Sëñ Touba yemu ci ay frontière waaye yemu ci ay dëkk boo demee États-Unis fekk fa kër Sëñ Touba boo demee France fekk fa kër Sëñ Touba boo demee Italie fekk fa kër Sëñ Touba réew yu baree bari boo demee fekk fa kër Sëñ Touba la tax loola nag mooy ngir dundal l'islam
Cheikh Murtada ba mu daan yóbbu taalibe yi foofa di leen wax na ngeen wut kuy jàngal seen doomi alxuraan buñ ñëwaan bëgg a tàqale sax naan murit ak nangam daan mooy lislaam rek mooy lislaam nga xam ne du bëgg fi nga war a tuddee lislaam sax ngay tudd yu murit day jàpp ne da nga koy xatal boo waxee ne yoonu murit nangam daal la mooy lislaam rek nga xam ne day bëgg njullit ña fa nekk tijaan la xaadir la laayeen la kum doon rek nañ ñëw di jàngi si waaye du bëgg mukk ñu indi tàqale naan kii ab murit la kër gi këru murit la danaan nañ wax kër lislaam bañ a wax kër sëñ Tuubaa kon yoon woowu nga xam ne nag mooy yoonu murit sëñ Tuubaa ci lii la ko fondé ci lislaam la ko fondé ci jàng xam-xam bu leer la ko fondé ci jàng tawhid bu leer la ko fondé ci jàng alxuraan la ko fondé sëñ Tuubaa nee na képp ko aju ci man bis bi nga xëy ba ngoon jot te jàngoo alxuraan donte ñetti isib la nee na nga ko seetaat nee naa képp koo xam ne da nga aju ci man bis bi donte ñetti isib la na nga ko jàng kon yoon wu sell la wu set woo xam ne lépp ci lislaam la tege waaye lépp ci alxuraan la tege lu ci waaye gis mun ne ci na nga xam ne kaw kaa ko ci dugal waaye borom moom sosu ko ci loolu ndax kat boo duggee ci hôpital bi dañ fa fekk ab margo boobu bu fekkee da ngaa faju ci sa hôpital bi dajeeg néew bu ñuy jëmee ci margo bi nga ne xaaral ma ñibbi ndax kii faatu nii da doon faju si kon wérut nga ne da ngay dem hôpital boo dem fekk fa margo moo hôpital yëpp la mooy foo dem rek fekk fa ko yàqu foo dem fekk fa ko baaxut l'islam fi ne bari nañu ci yàqu lu bari te ay jullit lañ daan tuddoo yeneen bi mu fi jógee matul ñeen fukkaat ay jullit ñu leen di rey ñoo xam ne ay saxaaba reyante ci seen biir te loola kenn sañ te wax ne kiyénn ci dëgg kiyénne kon ci caaxaan waaye dañoo xam ne àdduna bindoo noonu doomu aadama bindoo noonu kon noo ngi leen di santaat bu baax a baax te di leen gërëm di ñaanal sama borom teg leen loxo te fépp fu ñuy dégg bépp télé Tawhid TV gi suñu borom dogal ñene ca kaw nañ fa ne waaye na leen sama borom jël sànni leen ngeen gën a ne ca kaw barkeb Cheikhul Khadim ñoo ngi ndokkeel mbokki jullit yëpp di ndokkeel mbokki taalibe yëpp ci màggalu Sëñ Tuubaa gii di ñaan yàlla nañ ci dem ak jàmm delsi ak jàmm lépp lu ñu ci bëgg a def yàlla na suñu borom may nu kàttan ñu def ko waaye lépp lu ñu ci def yàlla nañu yàlla may ñu sellal ko te buñ ko sellee yàlla nañ ko yàlla nangul te buñu ko nangulee yàlla nañu ca fay la muy fay ñu jëf jaam ña nga xam ne dañoo jëf ay jëf te sellal ko wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu safaru bamsatin junnatul safaru bamsatin junnatul safaru bamsatin junnatul